asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam ñu leen di nuyu leen ñaanal jàmm di ñaan nag yàlla dolli tawfeex bu baax a baax si réew bi leen wax nag kontaan nañ lool bég nañ ndax li ñu yàlla defal tey moo gën jamaa gën or sant nañ de sant nañ bu wér xam naa daal xam-xam moom sorulaay dafa làqu yàlla xamal nañ loolu te waat naa ne des na tuuti kenn dootul soxlaati dem bitim réew dafa ju ci ndax lépp a ngi fii lépp a ngi fii damay ñaan rek di leen ko sant mooy ngeen wax baatub alhamdulillahi rabbil alamin xam ni réew mii moom des na tuuti kenn dootu soxlaati dugg ci gaal yaakaar naa ni sax ña sa biti ñooy daw di ñëw am nañ ci yaakaar di des rek mooy ñu gën a gëm suñu bopp xam ni lépp ba ngi fi li ñuy gis yéem nañu mais nag dara réewul ci yàlla moom matale na te mën naa joxe lu ne jàll naa ba may soog a commencé faj daanaa wax ni lu yàlla bind ci tawat bind na di koy faj garab sax la njëkk bind soog a bind jàngoro kon dellu leen di wax alhamdulillahi rabbil alamin en tout cas si wér-gu-yaram moom si kàttanu yàlla du leen soxlaat déplacé wu du leen soxla ni ko am fii bu soobee yàlla àll bi lépp a ngi fi lépp su ma nee la ba ma dalee fi émission ba léegi yàgg na ndax bu ngeen fàttali ko depuis Ismaïla Diop RTS xel du doy boobu maa ngi jàngalee Fuuta vers les années 90-99 ma daan ñëw dëkk dem waa tàmbale jaar wal fajri si émission bi daan def ak Cheikh Ahmed Tidiane Niang guddi gi jóge fa dem RDV def fa émission pendant quelques mois jóge fa dem 2STV def fa émission bu ñu daan ànd ak Taïb Socé 2014 ba léegi nag ñu ngi seen TV ñu ngi koy bëgg a yàgg di sant yàlla nag ndax dëgg-dëgg sant bu soobee yàlla day fii ki fan da ngeen yéemu de yàlla yàlla sottal lépp li ñuy ñaan na ngeen ñaan yàlla wér rek ak fan gudd ndax li ñu yor bëgguñu si dara partager rek tasaare ñëpp jot si fu nit toll si réew mi mën a am wér non dara laaxul dara lëndamul yàlla na leeral lépp ni guddi gi di teg leen teg bëccëg gi noonu la leer daaxanteeg lëndam nee naa leen bu ñu dalee rek tey léppay leer réew mi moom jàmm naa fi jàmm nag soreetul jàmm gi ñëw ñii tukki nañu toog ñii dugg si mbënd mi nañu toog te xam ne bu soobee yàlla lépp dana baax insha allah rabbi bërki dem damay jàng suratul tawba si yàgg ma yéemu li yàlla nëbb si suratul tawba nëbb ko suratul yaasin nëbb ko si faatihul kitaab faatiha lépp a ngi si bu dee kaaraange ayatul kursi ak laxat jaakum li si yàlla nëbb bërki dem rek naa leen bu ngeen di xëy di génn seen kër jàng leen ñetti ayatul kursi bu si mën a teg ñetti laxat jaakum baax laxat jaakum rasul min anfusikum ba mu jeex kaaraange la de ba ngoon de mën ngaa dellu si kër si jàmm insha allah rabbi kursi dafa yéeme kursi yu doy na waar keroog dégg naa gaa yi wax si lintalahum
buñ ko xamoon dëgg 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 baat boobu faj na lu ëpp téeméeri jàngoro lintalahum lu ëpp téeméeri jàngoro koy faj wa izaa maradtu fa huwa yashfiini day faj lu bëri basmala day faj lu bëri li yàlla nëbb dafa bëri mais bu ñu gëstoo rek ci yërmandeem ak mbaaxam mu lañ see may lu bëri kon nañ ko delloo lépp xam ne lu nit wutal xam-xam ndax boo amee xam-xam ñàkkoo dara mais nag bu la ko yàlla joxe it oyofal ko dawal ci yërmande xam ne ki la ko jox mën na ko jëlaat yàlla mayul dafa dénkaane dafa able ñu bàyyi si xel bu baax jox naa leen si dem de mais danaa ñëwaat incha allahu rabbi si dem ni mu leen yéeme am na yu ko gën a yéeme yu gën a garaaw si dem danañ si ñëw incha allahu rabbi nee naa leen garab yi ñuy defaree bitim réew leen ko indil ngeen koy jënd si pharmacie yi la sa ëpp si li gën a wér si garab yi la jóge aspirine ñu ngi ko jël si garabu sauge aspirine manix bi ñuy faje tey wàllu maniw ñu ngi ko jël si sebel bukki bi ak le cola nitida muy tabac ak yeneen te aspirine bokk na si garab yi gën si garabu tubaab bi gaa yi ko xaw a sàggana mais aspirine bu baax la bu njëkk moom rek la ñu daan bindal boo amee tension léegi gaa yi dañ ko xaw a négligé ne lu baax la aspirine koy moytu rek mooy ki am problème estomac kon yàlla na yàlla dolli jàmm nee naa leen li tax ma ñime garab boobu te bëgg ko gëm ko mooy la plante est un tout dont les éléments travaillent en synergie maanaam garab ba ko yàlla bind da si ay ferñeent bi da leen a combiner da leen a boole yow miy jël defar médicament am la ngay jël élément yooyu benn par benn leen tas looluy wàññi doole garab gi ñu bàyyi xel si loolu le tout moo gën l'individuel si lépp nag mbooloo mooy doole sama gars yi bàyyeeguma leen de sama gars yi yal na yàlla dolli jàmm jërëjëf